mayit man xam mu ne ma man benn dëkku pël laa génnee rek ñu ne ma du fii ndeysaan ñooñaa ko diri indi ko ba ay numaan jaxate keroog maa ngi toog ci lañ dale penc ma mu ne man Abdou Aziz def naa 10 tonnes ciment def naa 10 tonnes fer ba pare sama enveloppe gi nii yëkkati 600 000 joxe maa ngi toog kenn nettali mu ne ma Chérif yow nag bul joxe dégg nga maa la joxe waa leen ndax ñemewu ma la laaj waaye yéen ñi ci des ñëpp génnee leen ñu génnee joxe tabarakallahu ca déwén sa ci lañ dale penc ma gis nga ko commencé ci jàkka ja yal na ko yàlla yërëm Moustapha sëñ Moustapha Sall bu sëñ Abbas Sall ñëw mottali ko tabarakallahu loolu yëpp ba fii ma toog di wax ak yow programme boobu maa ko yore sëñ Abdou bàyyi ko sama loxo ak sa nijaay alxaaji Mbay doon de Mbay moo ko daan woy at bi mu ca mujjee bu Xalifa Kayre la ci teg rek génn àddina waaw fa tabarakallahu at bi mu ca mujjee man maa ko ne su ma sañoon nga yëkkati fala budda bu leen woy min shakwa ilallahi kurbati ci air bu yërmande boobu waaw keroog mu yëkkati ko nit ñi daanu fa daanu yoo xam ne maara day taali booba la fa mujj sa nijaay tey ci fajar laa ko mujj defal dog bi ma koy defal yàlla xam na ko moom ak imam Assane Ngom bii waaw tey ci fajar bi ma jógee ci jàkka jël moo ci mujj yal na yàlla yeesal yërmande ci ñoom ak imam Mbayka ak ñoom ñëpp tabarakallahu su ko defee nag kon aca man miy laaj nag man joxe naa 100 000 ana Mouhamad Lamine am man sama 100 000 la ngi nii kuy laaj nit ñi da ngay njëkk a joxe yow ba pare ci la ñuy xam ndax li ngay def mat na wala matut waaw kañ waaw man miy laaj aca joxe naa 100 000 kon mayatuma kenn mu bañ a joxe waaw imaam nee na joxeeti ma ne ko man de sama bos du dakk moom fu ma yelwaanee rek imaam jonn dina ko yëg insha allahu taala ndax suñu yëf la ñun ñoo ko moom di sant ñëpp ñiñ fi sant nag insha allahu am na kilifa yu ko yëg yoo xam ne ana Jibi Bodian dafa dem waaw kañ mu gën a le toog am na ku ma ciy waxal léegi mu ne xam na la bu baax ñu koy wax colonel Mouhamadou Sall bu duwaan waaw mu ne xam na la bu baax a baax a baax ñu ngi ciy waxtaan maag moom am na yeneen kilifa yoo xam ne wax naa leen ko incha allah dinañ ci dugal seen loxo ci kàttanu yàlla. am na ñoo xam ne dañ ma ne naa leen sarax rek bu ma tudd seen tur waaye nañ xam compte buñ koy def rek kon compte baa ngoog ci écran bi affiché na ko ñëpp gis plus 221 rawati nag ña ca Europe ñoom sax woo naa leen tey ñu ci bari woo naa leen ne leen bés bii bés bu ma ñor la waaw wax naa leen ko. kon nag yéen ñi ci Europe tey seetaan ci Wilane TV ak Chérif Dabakh TV numéro baa nga nele plus 221 78 la mais gisuma 78 bi de Abdou 77 waaw kon ma xool bële 78 bële lan la 146 86 86 rectifié ko foofu ci écran bi sëñ Abdou waaw maa ngi koy liir bële waaw 78 146 86 86 compte Wave et Orange Money plus 221 waaw tabarakallahu yéen ñi nekkee foofu ku ci bëgg a dugal rek mën ngaa dugal waaye yéen ñi xool écran bi ci Chérif Dabakh TV ak ci Wilane TV ñu ngi leen di ñaan lu waay di yónnee rek nga yónnee ko ci numéro boobule. kon nag man lii moo ci sama wàll tey ma jeexale ko ci waaw kañ Seyda ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax a baax tabarakallahu ñuy wax ni colonel Issa Ndiaye waaw yaa Seyda mooy soxnaam ndekete est-ce que moom miin naa ko ci diine ji bu baax a baax a baax moom la yebal kon nag wàcce na ko ku mënta ñëw yebal sa soxna booboo gën a wóor sax ndax soxna si moom xam naa ne ñaari tànk la fi toogee tànki borom këram ak tànku diine ji ndax diine ji miin na ko xaw ma miin nga ko wala déet imam waaw moom kay tabarkal na waaw
waaw moom miin na diine ji daal te diine ji it miin na ko waaw kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax sa naataango jigéen ñooñu jàng nañ fi suratul jumaa bu mucc ayib waaw tabaarakallahu ah yow lañ ci wuti defal la ko sa borom kër parrain bi ci la bokk parrain yi ak alxaaji Momar Ndaw di PDG Ndukumaan transport moom itam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm alxaaji Momar Ndaw diine ji mu ngi ciy di béy waaram bu baax a baax a baax a baax miinu ma ko nii ci jëmm waaye miin naa ko ci jëf yu muy jëfal ay nit ñu di ma ko wax waaw sirran wa alaaniyatan nag waaw Issa Ndiaye mu ne mooy directeur régional douane Tamba mooy président fi sabilillahi ñiy yóbbu nit ñi Makka Caam mooy wax de Caam mii di wax nag ca douane la bokk mook alaaji Xalifa Jàllo bale ak alaaji Jibril Bodian ak ñi nga xam ne ñu ngi fi bokk douane te xamuma leen wax naa ko it seen mbokk ma colonel Malick Mbaye waaw man ñëpp wax naa leen ko waaw colonel Malick Mbaye wax naa ko xam naa ne DG it dinaa ko dugal ci noppam waaw directeur général douane alaaji Xalifa Jàllo moom it ca la bokk yow douane extérieur nga alaaji Samba Xari kon nag bu ngeen collecté ba pare ngeen teg ko ci loxol ña ca taabal ja incha allahu taala te maa ngi ñaan nag waa extérieur képp koo xam ne sopp nga ma képp koo xam ne bëgg nga ma te yàlla rek tax maa ngi leen di ñaan seen ni dërëm ngeen dawal ko ci jaaree ko ci Orange Money wala Wave léegi nag extérieur sax Wave la ñuy gën di jëfandikoo waaw moo gën a gaaw moo tax Wave yal nañ fi yàgg te wér lool nag te ñoom boo juumee ci saa si lañ la koy rectifier waaye ñoom Ismaïla ñële waa Sonatel yii seen mbir daal léjël moom boo juumee boo yéexee rek waaja def ko ni kunte yi waaw balaa waaw léegi rectifier nañ ko ne la ci écran Cherif Dabakh TV bi yéen ñi nekk ci national bi di ko seetaan ak yéen ñi nekk ci international di ko seetaan na ngeen yëg ne ku ci bëgg a def ci jumaa ji te gis naa léegi Abdoul Aziz mu ngi dawal maquette bi ak nim fas yéenee mel bu paree gis naa lépp mu di ko dawal léegi jërëjëf nga wàll ko Wilane moom it mu dawal ko dégg nga waaw partagé ko avec le DG Wilane wala PDG Wilane tabaarakallahu moom it chaîne bu ñuy seetaan la xam naa ne dama bëgg buñ jógee fii rek imam jonn ne ma yaakaar nañ ne fii ak juillet jumaa ji dana pare loolu laa bëgg a dégg incha allah yal na ko yàlla def tabaarakallahu te maa ngi wax colonel Malick Mbaye ak colonel Mohamadou Sall nañ ma ko jottalil le directeur général douane tabaarakallahu balaa maa yegg ca moom bu ko defee ñoom ñëpp ñu dugal seeni loxo bu baax a baax gis ngeen jumaa jaa ngi noonu maquette baa ngi noonu te bëgg nañ balaa mois de juillet bi di jeex jumaa ji ne ñum taxaw insha allahu yal na ko yàlla def ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ma koy jeexale rek mooy di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaye rawati nag monsieur le maire yow moom li ma lay sas boo demee yaag waa mairie bi ni waa dëkkandoo jàmm ca gës def 1 million moom laa leen sas jërëjëf yéen moom yaag waa mairie bi yëpp nag laa wax comité bas du dure ngeen ko monsieur le maire a ngi nii toog nag moom lay poñe te incha allah dinaa woo Ahmed Aïdara ne ko bul fexe ba bul ñàkk njëriñ jottalil ma ko ne ko sa mag nee na bu la kenn ëppale ci jumaa ji te bu ma ko woowee nag du baax ci moom wax ko loolu incha allahu taala ne ko bu ko kenn ëppale ci jumaa ji na loxoom ñëw te na ñëpp la yëg ne loxoom ñëw na te na ko jottali ña ca kaw Malick Gakou premier ministre ak président de la république waaw na ko ñëpp yëg rek incha allahu taala di sant ñëpp imam Fadilu jërëjëf imam Moussa jërëjëf imam Mouhamad Lamine Diop jërëjëf notable yi fi nekk yéen ñëpp jërë ngeen jëf
waaw ñu ne Ahmed Aïdara kartam dem na, man dinaa ko woo en personne wax ko fi muy jaar te na def délégation sax ñëw visiter jumaa ji. waaw incha allah man loolu laa koy sant, dama koy sant mu def délégation ñëw visiter jumaa ji xoolal ko boppam yëkkati participation joxe. incha allah dinaa ko woo téléphone wax ko ku ko déggit nanga ma ko jottalil, rawati nag yow monsieur le maire mi nga xam ne yaa collaboré ak moom. mu ne suba am nañ conseil dina ko dégg, kon bàyyi naa ko ci sa loxo. ku am kudd du lakk. El Hadj Abdou Aziz nag moo daan wax ne ba mu des mu teg kudd ga jël loxo. délégué de quartier Siré Bokoum yow it ñu ngi lay nuyu bu baax. maa ngi koy wax imam Moussa bi juma imam Moussa bi daanoo muy amoo 6 amoo 5 bii dañ leen defal teraanga. teraanga mooy amatuñ woon fuñ jullee ñu xalaat ñëw ñaan leen ñu ubbi seen juma amoo 6 di fi jullee si juma pendant ñuy defar seen bos ñoom le temps ñuy defar seen bos ba bam pare ci lañ wëññeekuwaat dem di jullee ji foofu. loolu nag teraanga gënu ko rëy, teraanga gënu ko rëy. su leen neexoon ngeen ne déedéet bayal baa nga ne la dem leen ca bayal ba te kon it mu doy, waaye da ngeen ubbi jumaa ji. xam naa cat woowaa leen jàpp sax ba jumaa ji daanu ndax julli yiñ fi doon julli neex na, jumaa ji daa mer, dafa gisatut ku fa julli jumaa mu mer daanu. yal na yàlla dolli sutura wa axiru daawana ani alhamdulillahi rabbil alamin. yéen tàggkati yonent bi sallallahu alayhi wasallam jërë ngeen jëf. damay njëkkanteeg waxtu wi moo tax. waaw yal na yàlla nangu ziyaar. kon alaaj Oustaz Ndiaye yow tey dama la njuuy te yàlla soxla, bu yàlla soxlaa nag nit bu soxlaa dañ koy njuuy incha allah, waaye si yow sa wàll la ngi ñëw incha allah. jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Cherif Ibrahima Aïdara At-Tidjani, jazakallahu xayran, yal na yàlla fayal na la yiw. wa ammaa maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi. am na ñoo xam ni da nga leen war a ñaanal yàlla seen fan gudd, ndax seen fan wu gudd suuf daf ciy texee te yow ci nga bokk. jërëjëf li nga njëkk a def am na solo, kaay leen def nangam waaye nag maa ciy jiitu yëkkati lu am solo daal di koy joxe. yal na yàlla fayal ñu la. tey moom bi may soog a door rek laa ni tey moom bul laaj jox ma waaye laajal jox jàkka ji, te noonu nga defale. yal na yàlla fayal ñu la. ñu ngi nuyu bu baax suñu mbokkum daara Seyda Habsa Fall tabaarakallaa nga xam ne moom itam kenn la ci yoon wi. Imam Moussa Seyda Habsa ñëw na ba ci daara yi amoo 6 ndeysaan fekk suñu fa dégglu soxna yi tabaarakallaa kon ñoo bokk lu ñu yëngatu. yal na yàlla fayal na la, yal na yàlla guddal fan yi. dem naa ba këram itam seet si ko waaye dama fa xaw a gëj nag, waaye fa tabaarakallaa noonu la. yal na yàlla barkeel baax. Chérif jërëjëf. geneen kàddu gi nag ñu ngi koy jox imam ratib. imam ratib bokk na ci ñi fi njëkk man ak moom kese ci kaw, waaye fa tabaarakallaa yaa ngi ko seen mu toog ni teg dal lool, waaye bari xam-xam lool, waaye man koo génne lool, waaye fa tabaarakallaahu yow itam yal na yàlla fayal na la. kon na ñépp ni tekk déglu imam ratib tabaarakallaahu dana am ay kàddu yum jooy léegi insha allahu taala. bu ko defee ci nopp bi. bu ko defee Chérif I don't know. dañu wax ni léegi tey yëf yi dafa ala dawme. moom daal benn car rapide la boo xamante ni ña ca biir ñëpp ay chauffeur lañ, te kenn ku nekk boo téye volant bi rek boo dugalee première gaa yi xam ni kii dawalkat la. léegi nag chauffeur bu njëkk bi moom dugal na léegi volant bi dugal na léegi affaire bi, waaye bi mu dawalee rek ñëpp xam na ni kii moom tabaarakallahu muy Cherif Ibrahima Aïdara Tidjani. léegi nag dafa xawoon a sonn, ñu ne kon nanu xoolaat beneen chauffeur mu remplacer ko, moom it mi ngi waaj incha allah. bu àggalee nag ndeysaan ki niy jox kàddu gi mooy imam Falilou Tall. moom itam ku ne xam na ni
tabaarakallahu ku baax moom imam Falilou Tall ku baax kon nag Mouhamadou Lamine Diop moom la ñuy jox kaddu gi bu àggalee imam Falilou Tall bu àggalee imam Moussa Gueye ndax imam Moussa Gueye moom it moom la gaa yi fekk si ah waaw kon fekk si naa ko ci loolu imam bismillah ok alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nashkuruhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa nusalli wa nusallimu ala man arsalahu rahmatan lil alamin wa khataman lil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi allazina abara al-afaqi nasharu ad-din hatta wasala ilayna waadihan wa muttabaa mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin ñi ngi gërëm nit ñi bu baax ci boole geek ànd beek fonkante beek yëkkatente bi ndax jullit itam nag sa moroomu jullit dafa war a rëy ci moom te jullit bu nekk dafa war a góorgóorlu ba taaru dafa war a góorgóorlu ba rafet ndax nabiyuna sallallahu alayhi wa sallam huwa allazi dallana fi hadisin minhu yaqra'uhu alkasir minna fa qaal al mu'min mir'atul mu'min awil muslim mir'atul muslim kama qaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu wax ci hadis ni jullit mooy seetub jullit est-ce que seetu bu setul dina la won dina la defar imam Fadil seetu bu pëndee ndax dina la defar loolu xadis boobu li muy firi mooy jullit bu nekk da nga war a baax da nga war a sell da nga war a rëy ay jikko ba sa morom bu janoog yow jël ci yow dara jullit bu nekk war nga nekk ustaazan lil aaxarin wa mualliman lil aaxarin wa uswatan lil aaxarin kon ndeke jullit yombul man maa ko xam man imam Mouhamad Al Amin Diop ñu ni yéey imam ratib ñu naan yéey imam 456 ñu naan yéey waaju am xam-xam ma xam sama bopp baax a baax bi may dugal ci sama ouverture te yonent bi jàngal ñu ko na'uuzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina sama bopp laa ci gën a jublu pour yàlla jàppale ñu rek sellal ñu ndax ku yàlla jàppalewul doo sell ku yàlla dimbaliwul doo àgg kon nasaluhu subhanahu wa taala at-ta'yid wa nasaluhu al-i'anata ala as-sabat wa ad-dawama fihi wal mamata fiihi aw ala al-islam yal nañ ko yàlla defal yal nañu yàlla yërëmal itam ñi ñu jiitu ñu bokkoon ak ñoom jàkk yi bokkoon ak ñoom néeg yi ak kër yi ndeysaan ma wax benn xadis rek bi astaxfurla benn bayit mu bokk ci li ma mujj bind pour ñu bañ a fàtte ñi ñu bokkaloon te ñu jiitu moo xam jàkka yi la moo xam néeg yi la waaye nag ci sama soxna laa ko bind nag madat shuhurun wa yabqa al xusnu yuzina wa kayfa tuulul baqal ahbaaba yunsina ma ni madat shuhurun ay weer jaar na fi
ay fan ay at wa yabqa waaye mi ngi des alxusnu yuzina tiis baa ngi des toujours ci sunu xol rek di ñu metti di ñu dompat ma ni fa kayfa tuulul baqal ahbaaba yunsina ndax yàgg fee toog nan la ñuy fàtteloo ñu soppe yi ñu àndaloon waruñu fàtteloo mukk soppe yi ñu àndaloon moo xam ci jàkka yi la moo xam soxna yu baax yi ñu àndaloon ci néeg yi kon ñi ñu ko bokkaloon yàlla nañ ko bokk ak ñoom ñu nekk ca barzaq ñun ñu nekk ko fii ñu ànd ko ñu ñuy xool di bég ci ñun ñu nit yàlla dinu saxal ci loolu ba buñ leen fekkee bég ci ñoom fa tabarakallahu man tam ma bañ a guddal donte guddal moo nekk sama habitude nit ku nekk ak sa défaut léegi bi ma shérif ne ñaanal bi ñu jullee ba pare tama ñaan ni ko tëjal dama ni ko ñaanal ñu ci biir tëj bi li ñuy joyee jàkka ñu am ko te ñu am jàkka parce que bu jàkka yi taaroo te xol yi taaruwul ñu bañoon a am jàkka moo ko gën ndax almasjid innama tubna li ibadatillah li kay nasjuda lillah te lan mooy sujud dafa am maanin as sujud laysa fa xasb al inxina wa wad'u al jabhat ala al ard sujud du wàcc rek dóor sunu kanam yi ci suuf déedéet sujud loolu sunu yaram yi ñoo koy def pour ñu xam ne ay jullit lañ ndax su ko kenn deful woon kenn du xàmmee kiy jullit ak ki dul jullit waaye sujjóot mooy ginnaaw ba ko sa yaram wane na ko sa xol wane na ko say cër wane ñu ànd def li yàlla bëgg lan la yàlla bëgg mooy ñu déggoo lan la yàlla bëgg mooy ñu juboo moo tax ma jëloon quelque note rek ci benn imam bu ma gis mu def benn xutba min a'immatil islam mu def xutba bu ci jullit yi dañu war a ànd mu njëkk a def ishaara ci Badr ba nga xamee ni jullit yi rey nañu ci yéefar yi juróom-ñaar fukk jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukki captif yonent bi wane ni njiit doo dicté rek da ngay yaatal ndax yàlla nee na soo jiitoo da ngay laaj nit ñi seen xalaat mu laaj leen seen xalaat ku nekk wax sa xalaat mu laaj Ababakar as-Siddiq Ababakar ni ko ay mbokk lañu ay doomi bàjjen ak lu nekk te ñoo jëfanteeg ñoom rek nu rafet seet ni ñu jotee seen bopp rek te dem ndax yàlla xam Seydina Omar ni déedéet may nu rek ñu dagg seen loos yi nga jox Seydina Ali ku mel ni Miqdaad ndax mbokkam la man tam nga jox ma ci sama asxaar yee sama goro yee ñoo ma jot seen bakkan yi kor seen bakkan yi ba yàlla xam ni xoolatuñu ci moom mbokk moom rek lañu xool Abdurahman ibnu Awf moom itam andi xalaatam ni ko soo ñu mënoon a may day nga yóbbuñu ci benn got boo xam ne daa bari matt rek ñu taal fa sébb bu rëy rek sóob leen ca ba yàlla xam ni rek xoolatuñu kenn ay mbokk lañu xoolatuñu kenn lu dul ku ko gëm lu mu bañ moom yàlla bañ nañ ko lu mu bëgg bëgg nañ ko yonent bi dëggal ñépp ni leen am na nit ñoo xam ne ci diine yàlla dafa dëgëral seen xol ba lu dul yàlla rek dóor mu daanu rek lañ ca xam te lépp ci sopp yàlla gi la doyloo am ñoo xam ne itam ca bëgg yàlla ga dañ coo dem ba alaana allahu subhanahu wa taala qulubahum xata tasira alyana min al laban ba seen xol ya dem gën a nooy sax
dax bu la neexee nga ni soow booy bés mu naan tocc mu ne leen yooyu yëpp baax na kon yéen ñëpp li ngeen xalaat lépp ci diine la waaye man daal bi ala Aboubacar tànn laa gën a tànn ndax kenn xamul lu yàllay def ci ñoom suba de ëllëg daldi leen weddiwul kenn ca xalaat ya ñaawalul xalaatu kenn ndax diine itam ki nooy baax na ci mais ki dëgërit baax na ci de ki dëgërit baax na ci de ba mu rafetalee ñëpp yëpp mu tànn benn yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bi nga xamee ni jóge na foofu ñu defoon leen xisaar ba talu ñu dem seen kër yi lu war a mat weer ñu nekk ci biir embargo rek yowmal ahzab ndax noon yi rek bañ ko leen tëj yonent bi sallallahu alayhi wa sallama naka la agsi rek ndeysaan gëj ci soxna yi gëj ci njaboot gi dafa ne jeex na ba teg ba summeeku ba teg rek jibril ni ko waaw dangaa teg xaat sa niñ koy waxeeti sa fital yeeg yëpp dangaa teg xaat sa jaasi yeeg sa cummikaay yi xaat mu ne jibril ni ko man de pareeguma maa nga jëm ca Bani Qurayza bëgg leen a yëngal te dama bëgg nga jóg topp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daldi woo mu naadiyan ni ko wol gaañe ni leen képp ku summeeku woon it na ma te nga xam ni maa ko li woote bee ko tax a sax jóg rek na ma fekk Bani Qurayza man dem naa ña summeeku woon ba teg seeni jaas yi te gëj ca seen soxna ya ak seen doom ya lu mat ay weer wala lu jege weer daldi déparaat wuti Bani Qurayza ñoom it bi ñu yonent bi ni leen daldi ni comme Jibril nee na ma fa la jëm nag du ma julli tàkkusaan lu dul ca Bani Qurayza bi ci gaa yi toppee dégg waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam am ñoo xam ni tàkkusaan dab leen ci yoon wi am ñoo xam ne nii tàkkusaan nañ ko julli sinon balaa ñuy àgg waxtu wi rabuñu am ñu ne déedéet ñun de duñ ko julli ndax yonent bi moo ne duma julli tàkkusaan mukk lu dul ca Bani Qurayza dama àgg foofu te mooy sunu njiit ñenn ñu nag dinañuy julli ndax dañuy bañ waxtu wi raw ñu ndax bu ñu fi bëggee dem foofa waxtu wi dañuy raw ñenn ñi julli tàkkusaan tegu ci yoon wi ñeneen ñi continuer bañ a julli tàkkusaan ndax nee na yonent benn duma julli tàkkusaan mukk lu dul dama àgg ca Bani Qurayza bi ñu agsee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu werante loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen yéen ñëpp ku ci na li nga def baax na ñële tàkkusaan wees na de nee nañu boye boo gee wees waaye yonent bi nee na du ko julli lu dul foofa te ci moom la ñu yàlla yónni bu dul woon moom duñu xam lu dul tàkkusaan du ñu julli lu dul dañoo àgg foofa ñoom ñëpp mu dëggal lañu def Omar ibnul Aas ci xaswa bi ñuy wax zaatu salaasil fekk mu nekk xadisal ahd bil islaam muy sogo bi muy dugg ci islaam yàggul yonent bi def ko général de guerre te pourtant Aboubacar ak Omar yëpp ñu nga ca biir ñu dem ñuy ci seen déplacement bi suba jot ñuy julli suba Omar ibnul Aas tiim pour jiite leen ñu ni ko waaw yow da ngay tiim jiite nu lu tax mu ne damaa am janaaba xëy na daa nelaw gént mu ne leen damaa am janaaba moo tax ñu ni ko boo amee janaaba it da ngay tiim jiite ñu mu ni waaw ndax dafa sedd te dama ragal ndox mi ñu dégg ci ñaar valeuru njiit mi ngi am janaaba te neewuñu ko duñ julli ci sa ginnaaw ñu dégg ci ñaar valeuru njiit ndax daf leen ni xanaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam jiitaluma ci seen biir ñu ni ko kay
mu ne kon nag man damay tiim ñoom ñépp ñu julli ci ginnaawam ak seen njàpp moom mu jiite leen akuk tiimam akuk janaabaam kat te sangoogul set moo tax tiim googu raful janaaba maanaam du dindi janaaba bi maanaam istibaaxatu salaa rek lay def day baaxal julli ga rek waaye du dindi janaaba bi tiim googu du dindi janaaba bi mais day baaxal julli gi kon ñooñu wuute nañu ci mbir te ba ñu demee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daldi ne Umar ibnul Aas waaw yow lu tax nga tiim jiite leen te am janaaba mu ne ko dama ragal sedd bi te yaa ma jiital ni maay seen njiit ma ragal sedd bi gaañ ma te yàlla moo ne wala taqtulu anfusakum yàlla moo ni bu leen rey seen bopp man yàlla dama am ci yéen yërmande ma bañ a sangoo ndox mu sedd mi leneen fekk ma ci yonent bi rafetlu la mu def rafetlu la ñëlee def neewu leen baamu leen julli gi de kon julli ga baax na kon wuute ci lislaam warul tee ñu déggoo wuute ci ay aara walta tax nga ne sa morom mi doo jullit wala doyooma tant que li nga xam ne moom ngeen wuute am na asaala ci islaam boo xam ne yurjaxu ilayhi aw ilayha am na cosaan lu ñu mën a dellu ci lislaam kon jàkka yi na ko ñépp bokk bu fi kenn wasifa boo nee bu fi kenn wasifa te jamono jañuy wasifa julli nañ ba pare di nga tere lu yàlla santaane te jullit du tere lu yàlla santaane ndax yàlla moo ni fi buyutin azina allahu an turfaa wa yuskara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghudwi wal asal rijalun la tulihim tijaratun wala bay'un an zikrillahi wa iqami salaa moo tax ña nga xam ne dañu ne julli gi mooy zikr bi yàlla ni déedéet zikr ba yàlla foofu tàqale na ko ak julli ga an zikrillah wa iqami salaa kon yàlla subhanahu wa taala nee na tabax leen néeg yoo xam ne da ngeen fay julli di fa tudd yàlla kon bu fa tere kuy tudd yàlla moo tax sunu mag ñi ba demee ci maam Xaaj Malik mi ngi jël xadis aaya ba ca suratul baqara di wax ñiy tere loolu mu ni leen moytu leen aaya bi topp leen de man maa ni moytu leen sax moom dafa leen ne aaya bi day wàcc ci seen kaw ndax yàlla moo ni man aslamu mimman manaa masajidallahi an yuskara fi hasmuhu wa saa fi xarabiha ana ku yées ki nga xam ni day ñëw ci jàkka di fa tere ku tudd yàlla moo ko wax yàlla ni ulaayika ma kaana lahum an yadxuluha illa xaaifin ñooñu war ngeen a am fayda bu ñuy dugg ca jàkka ja dañuy ragal a wax ba duñu mën a yàq dara lahum fi dunya xisyun yàlla ni képp kuy tere ku tudd yàlla ci jàkka ci àdduna dina nga am toroxteg àdduna wa fil axirati azabun azim alaxira di nga am mbugal mu tar mu rëy kon jullit du tere loo xam ni boo ko delloo ci diine mu am aslan saabitan fil islaam mën nga bañ a wéy ci loolu nag ndax ashaabu rasul fi kasirin min al umur xata fi l mazahib al arbaa kaana annaas yaxtalifuuna fi umur al kasira min al umur al sharciya mais teewul ñoom ñëpp dañu daan nangulante ndax ñii dañuy nangu lii ñii nangu lii da ngay dem ba ci téere yi ñu lay wax ne tey jii boo amoon imam boo xam ne par exemple xanafi la nga gis ko mu sol mbub moo xam ni xëy na nga gis ko mu jàpp ba pare sa bët rëcc loxoom jota laal awraam ba pare mu ñëw di jiite ñu ni julli ga baax na de yow maalikit bi julli ci moom ndax moom laal awra boobu du toj njàpp ci mazhabam te lépp luy dellu ci suruutu salaa dañu ni fal ibrati fiihi bi mazhabil imam di dellu ci faraid yi nag fal ibratu moom fiihi bi mazhabil ma'mum
moo tax su imam bàyyee farata foog ñu andi ko ak ñi farata ba si na mu yàqu ci ñëpp te bu la imam boo xam ne maalikit la moo la doon jiite mu jàpp ba pare nga gis payam nga gis loxoom bi laal payam bu naree jiite di nga kon déedéet imam demal nga jàppiwaat wala doonu jiite kon compréhension ci diine ak yaatal lu ama am solo la lu ama am solo la ci islaam ci cadre boobu laay gën a woote ndax mooy tax jàkk dund jullit mooy ko xam ne xalbuhu xay xolam dafay dund démb dama romb ma jóge ci benn dëj du démb la woon dëj bi ñu rob démb la àjjuma non bërki démb la kon ma romb benn jàkk ñu ngay zikr bi ñu nekkee ci almeer yi mi ngi fees armeer yi ma ni armeer yi day chance ndaxte zikrullah fu dañu ni mawdix boo xam ne dañ fay tudd yàlla kenn du fa mbugal nit moo tax yenn borom xam-xam yi ni boo fekkee ñax bu tooy sax ci sa bàmmeelu mbokk bu ko buddi bàyyi ko fa bu woowee mën nga ko dégager nag waaye nee nañ bu ko bàyyi ko fa ndax day tudd yàlla te fu ñuy tuddee yàlla kenn du fa mbugal nit man nee naa bu wow bi it day tudd yàlla ndax wa in min shay'in illa yusabbih bihamdi alors ma sama xel nekk ci almeer yi nag am na solo lool waaye ndax ni fi sikk bi dale ma dégg xale yi maa ngi koy wax géey bi Ablaye Géey bi ma àndaloon ci otoom zikr bi neex lool zikru jumaa bi neex lool nga naan allah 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 cey ma daal di ne Ablaye Gueye lii de ni mu neexee fii daal fii ñi seen jàkka ji dund na de man ni léegi-léegi ñun jullit yi ñu juum bay tere loo xam ne xaw ma nees koy tere man maa ngi yëg ci jamono boobu ni loolu ma doon yëg ci jamono boobu bu ma ko deewee kuy texe laay doon man du ma ni incha allah sax dama ko gëm ba la neexee ngi ma ni incha allah léegi mais dama ko gëm bu saabit ndax li may yëg a tax ndax dama yëg itminaan qalbi bi haza zikr al masmuu zikr boobu ma doon yëg ñuy màggal yàlla sama xol daf ci dal neex loolu nit du ci dee te doo texe ma yëg ni sama xol bu neex bii nii ma yëge yàlla békki bu ma ci dee damay texe ndax dama ko déglu rek mu feesal sama xol bi loolu kan la ñuy woo yàlla ma ñëw nettali ko ci jàkka ji ma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu boo ko gëmul itam bu ko tere yonent bi nee na laa taquumu saa wa ala wajhi l ard man yaqulu allah allah am na riwaay bu indi laa ilaha illa allah am na riwaay bu indi xatta laa yuqaala allah allah àdduna du tukki bu dulul dañoo dem ba kenn waxatul allah allah kon kay yow bul tere allah allah loolu xadis saxiix kon su ko jullit dee tere dafa juum rek ci dégginam dafa juum mais doon nangu nag nit tere la loo xam ne saabitun min qawli rasul mahma kaana mustawaahu al ilmi nit lu mu kawe kawe ci xam-xam bul nangu mu tere la lu wér ci sunna loo xam ne yonent bi nee na tant que nit a ngi ko waxuma ko pour défendre tariqa de dama ko wax pour jàkka yi déggoo tant que nit a ngi koy wax ci kaw suuf àddina du tukki laa taquumu saa wa ala wajhi l ard man yaqulu allah allah yonent bi nee na àdduna du tukki mukk tant que ci kaw suuf am na nit ku naan allah allah kon kay bu ko tere waay ku ko tere bu ko déglu ndax du yonent bi waxu yonent bi ëpp doole waxam kon fa tabarakallahu yooyu yëpp pour nit ñi déggoo moo tax bi ma gisee tijaan yi way su tijaan yi kese wayoon rek ma ni faussé nañu affaire bi parce que jullit yi ñi dëkk ci quartier bi dañu war a feeñ ci affaire bi ma jikki-jikki gis murid moo tax bi ma daanoo leer ci way bale am lu ma joxe comme sama poos am na lu ci des sunu xale yi murid yi way
mu neex ma ni la ma joxe fee comme des na ci sama poos bu ma nay naa ko joxe yàlla yaa na ma dem joxe loolu. sinon li may bëgg a wax damay wuuteeg moom jox tijaan yi joxuma murit yi man bu tijaan yi ak murit yi di way daje ci tànt comme Tiwaawan laa gën a jàng ci tariqa la may dàqal ci sama xol mooy ma jox murit bi moo may dàqal ci sama xol parce que islam bi lan mooy tariqa mooy heure supplémentaire soo demee ci service ba ñu ni heure bi na ko ñëpp liggéey ku ko liggéeyul dañ lay dàq waaye bu heure bi weesee nag ku mu neex nga continuer liggéey temps bi nga fi def dinañ la ko fay. léegi ki nga xam ni nee na temps ba nee na man dama sonn heure bi jeex na damay ñibbi kenn du ko wax dara def na la ko war il est fonctionnaire il est bien il a accompli son travail que ni damaa bëgg heure supplémentaire toog ci service ba di liggéey ñu bu weer dee ñu dollil ko 4 téeméer wala juróomi téeméer mu def ci poosam loolu mooy tariqa moo tax li ci des yëpp ñoo ko bokk te loolu kaana mawjudan fi ahdi nabi sallallahu alayhi wa sallam wa min as-sahabati man kaanu fii masjid rasul yu laazimuna al masjid ndax amuñu woon dañuy jóg a défilé amaguñu fu ñu dëkk mu xat-xat yi am ñii seddoon nañuy saxaaba ñu féetee jàkka ja ñu tudde leen ahlu suffa am na ñu ne sax tasawuf foofu la jóge am ñu wax leneen donc nañu yaatal ki mi ngi ma doon def siñ wax na dëgg mais ma liir benn affaire rek pour wane ne yaatal dafa baax tuuti laa ciy liir lu mat tuuti laa ciy liir waaw mu nee na ma tuuti kallantaan imaam Ali Ndaw ku ne xam na ni ci li ñu xam duggul tariqa ci ñi bokkul ci tariqa la gën a féete mais ci li ma daan déglu ci moom nag day def référence ci mag ñi te duma gis fu mu leen jame bi mu faatoo dama def ci moom xasida élégie xasida bi gudd na tuuti moo tax duma ko liir dinaa liir matlaax bi ba pare liir lu war a mat 3 bayit yi nga xam ne dafa am lu ma ci soxla pour wane ko matlaax bi dama ne aadal mujahidu qulu li naam zahaba anna musaffan majidan xaalisan zahaba zahab benn bi nekk dem zahab benn bi nekk wurus soo ne xuloo ni naam zahaba moom de dem na nekk wurus boo xam ne anna musaffan majidan xaalisan zahaba dem na bu la neexee bu njëkk bi nga def ko zahaba dem na anna musaffan majidan xaalisan zahaban di wurus ba muy dem di wurus ndax ku ko xool ci ni mu doon dunde xam ne jullit bu rafetal la ma ne lakin bi jismin wa fiina saayuhu rashadan baaqin ma al ahli yazril falsa wa zahaba léegi nag comme bii def naa ko zahab kon zahab bu njëkk bi rek ngay mën a def muy wurus sinon way wi day am lu ñuy wax ita kon way wi dañuy day damm kon sooy liir zahab bu njëkk ba ngay def wurus zahab bu mujj bi nga def ko dem na ma ne yaram wi rek a dem waaye jëfam a ngi fi des nekk njub goo xam ne baqin ma al ahli mi ngi fi des yazril falsa nga xam ne moo ëpp doole alal xaalis wa zahaba li mu fi bàyyi moo ëpp doole wurus alquran ji ñuy jàng sunna sunuy jàngal nit ñi wa ma talaqaytu illa marratan bi axiil xatibi anna liqaan azhaba al xujuba léegi waaye naa dem ci fi ma bëggoon a wax te xam naa ne seti maam yi la seti maam borom Tuubaa la ndax fii ku fi jàng alquran surtout maam Xaaj Maalik nga surtout ma Baba Jaxu nga surtout Cheikh Umar nga ndax ñoo fi jàngale loolu kon seen sët la moo tax tàqale ma koog mag ñi de ndax da leen doon tudd dafa am nu mu gise diine sañ na ko mu topp loolu mais ñeneen ñi aussi nañu bàyyi ñi gise diine nag topp seen mag ñi ñu sañ ko ñoom itam moo tax ma ni waahan fa waahan lahu min sibti ahli hudan fii naal huda azharu bal ajabul araba kooku sunu mag ñi laa ko wax ma ni cey surtout sunu mag ñi man ko félicité naa la yow surtout sunu mag ñi ndax
ñii ñooy sëtu maam borom Tuubaa yi ñi ñooy sëtu maam Haaj Malik yi ñi ñooy sëtu maam Cheikhu Umar yi ñi ñooy sëtu maam Limaam yi ñi ñooy sëtu maam Kunta Kunta yi ndax ñoo taxaw di dundal lislaam di woote ci lislaam ku ko def rek ci seen sët yi nga bokk. moo tax waaxan fa waaxan lahu min sibti ahli hudan fii naal huda azharu mag ñi nga xam ne ñoo fi feeñal njub bal ajabul araba yéem nañu sax arab yi ñoom mag ñooñu bal ajabul araba ñoom sunu mag ñi. léegi nag fi ma bëggoon dem rek ci thème bi waaw may leen ma rek ma àggale lii may leen ma àggale lii waa làmb jàng ca làmb ja ni tekk léegi mu jeex moo tax ñu tabax jàkk yi te jàggaguñu parce que joxuñu yàlla dara joxuñu ko dal joxuñu ko temps jox nañu football bi temps jox nañu fecc ma temps jox nañu làmb ja temps mais joxuñu yàlla temps moo tax jàkk yi bari nañu mais ñun jullit yi dafa roguñu ci laa bokk de am fu ma ko tagge ma ne qad kaana fii na aliyun musfiqan fahima amoon na cofeel ci lim fi fekk ndax daan na tudd ci mag ñi di génne seen abyaat yu am solo di ko wax kon di wane ni mu bëgg diine fahiman ko amoon dégg diine la kat kaana fiina aliyun musfiqan fahima yaqulu xusnan wa yu'ti al ilma man talaba da daan wax lu rafet ba pare di jox xam-xam ko wut si te pourtant mënoon naa ne kii gëmul tariqa duma ko way loolu laa bëgg a woote ci loolu laa bëgg a woote man qad kaana fiina aliyun musfiqan fahima yaqulu xusnan wa yu'ti al ilma man talaba wa hal ila al xayri yahdi nnaasa mubghidahum dama mën a xulloo nag léegi ñeneen ñi laay waxal ñi mënta muñ kenn seen bopp rek la ñu gis ak nañu gëme ku gëmewul noonu konte wuñu la doo jullit ma ni wa hal ila al xayri yahdi nnaasa mubghiduhum ndax ku bañ nit mën nga ko jubal nit ki nga bañ ko won ko ndax mën nga ko jubal waaraateel ba sonn ndax mën nga ko jubal wa hal ila al xayri yahdi nnaasa mubghiduhum fal naxsha fi l waazi suxtallaahi wal adaba nañu ragal suñuy waaraate meru yàlla ci biir waaraate bi mën nga waaraate yàlla mere la démb gis naa ko wax rek bërki démb rek benn imam mi ngi ci kii yi pourtant imam la yàlla na ko yàlla gindi te gindi ma manit muy critiquer kenn ci sunu njaboot yi sax ci waa tariqa yi koo xam ne na mu waxee sax manit sax nag d'accord ma ci na mu waxee sama doomu sëriñ la sama setu sëriñ la sama doomu sëriñ la manit d'accord ba mu waxee rek laa ne dinañu indi la ti wax rek ndax gars yi duñu bàyyi lii mu jàll mais ñun comprendre nañ ni day jéem a interpréter rek mais comme waxee na noo xam ne itam wax ba xëy na na mu bëgg a waxee moo maladroit mais la mu bëgg a wax du la waaj a comprendre yow nga ne bu jaatu islam amoon dañ koy rey daal di ne kii moo bon waay jullit du def laxnu boo nekkee ci minbaru yàlla kii moo bon waay kii moo yées ca fa mu bokk waay ba tey garaawagul ndax ki muy xas rek fa la yem moom la ni moo bon moo yées ca fa mu bokk mais mu jikki-jikki ni maanaam mu jikki-jikki waaye kii moo yées moo bon fu mu bokk ëpp na di surtout Xaaj Maalik nga ni moo bon fu mu bokk yow kay xuloo la ki ngay xulool rek kii moo bon fu mu bokk waay ab jullit nga ni moo bon fu mu bokk bani insaan doomu aadama yàlla ni wala qad karam naa bani aadama nga ni moo bon fu mu bokk loolu yëpp lan moo ñu koy yóbbe xir am saxaaba yi xiroon yëpp ñu man naa ko moytu na ko ñëpp moytu moom laa tagge sama mbokk mi léegi laa ko déy ni ko li nga nu xaw a ëpple
xaw ma nu ma ko waxee mooy kenn mënula muus ba nga wax lu xusi nit wax lu xusi nit wala lu blessé nit donte dëgg la gooy joxe kenn mënul la muus ba loolu nga def ko loolu may la te loolu moo war nag wa hal yurshidu nnaasa man bil fisqi xullasahum yarmi wa kaanu alayna al anjuma shuhuba ma ni est-ce que dina jubal nit ñi koo xam ni ñi gën a sell ci fii ci ñun si sunu réew booy wax ak ñoom da nga leen di sànni fisq di leen xas di leen sànni wax ju jekkul hal yurshidu nnaasa man bil fisqi xullasahum yarmi wa kaanu alayna al anjuma shuhuba te mag ñooñu de ñoo fi nekkoon weer yi ak biddiw yi ba ñu jot ci lislaam ba ñu jot ci alquran bu ko defee nga taxaw ci minbar yu baddixul muxtafil milaada wa huwa lana mulqin bila saadi yowmal jamaatil xutaba ku gàmmu nga ni ko yaa ngi biddaa te yaa ngi firi sa àjjuma di ko wax ci wolof te loolu biddaa la itam donc nañu te nangul nañ ko ñii ne wax naa ci xutba bi ne nangul nañ leen ko kon yéen itam nangul te bii ci farata nga def farata bi gën a rëy ñu nangul la ko yow kii dafa ni rek naa taamu bisu yonent bi dajale ci ñi ma xam ndax dañoo bari dañoo tas ci réew mi pour ma delloowaat leen ci yonent bi sànni leen i kàddu saa bu bisu yonent bi jotee nga war a bëgg yow doo bëgg sa habitude yëpp mooy ñii li ñuy def bidaa la nit ñi naan mawlaaye salli wa sall nga naan ñii nekkuñu ci dëgg loolu musiba la nit koo xam ne saa bu mawlidu nabi yi jotee nga nekk ci mer musiba la laa wax ci jullit ndax waxtu boo xam ne la xoolu jullit dafa war a nekk fi raxaa xoolu jullit daf ci war a am ouverture loolu yëpp yi ñu war a moytu la ñun afa tabaarakallaahu kon naa ko yemale foofu loolu lu ma ci junjoon la rek mais ndax dama bëggoon indi parti bi ma defee critique xuloo fa tabarakallahu ngay ne waaye temps bi ñi bàyyi ko waaye ñun ñëpp ñu xàmmee ku fi nekk di murit fonkal sa moroomi tijaan yi ku fi nekk di tijaan fonkal sa moroomi murit yi ku fi nekk duggoo ci tariqa fonkal ñi ci des jërëjëf yaa imam tabarakallahu am na solo de alors bu ko defee fa tabarakallahu axsanul xaaliqiin bu ñu tabaxee jàkka ja dina am valeur mais bu ñu tabaxee jàkka nag te mënuñu faa déggoo ci loo xam ne sunna nangu nag bu boobaa tabax jàkka ja tabaxoon sunu yaram yi ba pare moo ko gën aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin jërëjëf imam Mouhamed Lamine Diop jërëjëf maire yóbbante bi ma nga ca taabal ja jazakallahu xayran imam Hadi Niass dama ni waroon nga xaar tuuti rek ndax sa barakallahu félicitation boobu yëpp rappelé ma temps la mais rôle bu ñu la sant la itam mais comme xam naa ko rek waroon nga ma bàyyi ma àggale ndax xam naa ko te maa ngi doon tëral parce que islam itam ki nga jiital islam daf ko jox cër de ki nga jiital islam daf ko jox cër bu xaabaabale da ngay naxante tuuti ak moom ndaxte islam tant que joxuñu ñu jiital cër ki ñu jiital du moom moo am cër jiital ba ñu ko jiital la ko jox cër yàlla nañu yàlla defal jàmm. jërëjëf imam Mouhamed Lamine Diop jazakallahu xayran sama doom bàyyi yal na yàlla barkeel xam-xam bi kontaan nañ trop bég nañ lool yow dugg nga fa am solo ci rôlu jàkka ci nan fa war a nekke nan fa war a doxale yal na yàlla fayal na la jërëjëf léegi xam nga sunu mbokk Hadi Niass dafa am ay mbokk yoo xam ni daf leen fee yebal ñu war a